ayca gis nga ko léegi boo leen seetloo gis ngeen tey sama mesure tey feesul ba ne dell soxlawul ma koy feesal ba mu ne dell ndax dese naa fee tuuti pat te pour wan leen recette bi rek moo tax ma koy reprendre donc gis nga ko nga daal di sotti lii semul fine la léegi semul fine bi li ma leen ci doon expliqué laata yor nga foofu paquet semul fine bi ñu laal ñu bëri dañ ma doon wax naan ma ndax semul fine mooy couscous semul fine du couscous semul fine ni ma leen ko mën a expliquer ci gàttal gis nga xam nga dañu ne semul fine ni couscous ñu bëri naa ma ndax mën nañu ko remplacer par couscous mënuñu ko remplacer par couscous mi ngi mel ni ngay togg recette boo xamante ni bii da nga ciy soxla sànqal ngay laaj ndax caakiri mën na ko voyez la différence bii blé bi la ñu jël bojj ko ba mu mel ni sànqal waaye nag ñoom dafa am ay taille dafa am fin am moyen ak gros comme ni couscous amee fin moyen ak gros yéen a ngi comprendre léegi nag bu ko defee bii kenn togg ko dañ ko briser rek ba mu mel ni comme genre comment on dit sànqal ñu daal di koy def ci ay sachet toog di la ko jaay couscous comme cere la mel ak comme caakri dañ koo soq ba mu nekk farine ñu araw ko ba mu ami doom ñu tay ko ba mu ñor ñu weer ko ba mu wow delloo ko ci sachet di ko jaay xam nga kon loolu uute na voilà donc bii nii semoule de blé dur la ma ngi nii fi mu nekk nii man damay sacrifier waale sama bopp di leen wan paquet bi ngeen di gis marque Auchan bi xam nga loolu publicité la te c'est gratuit mais li ma bëggul mooy am takaa amuñu ko fu ñu ko mën a amee moo tax ma leen di wan bu ko defee tubaarikàlla ku nekk mën a xam fan nga koy utiliser ndax joxe recette joxe jumtuwaay yi mën a tax nga am ko baax na ci ay tamit noonu kon blé dur bi semoule bi loolu leer na kenn waxatu ko bu ko defee on se gis nga ko même mesure bi ventilo bi moo tax duma ko mën a yëkkati bu baax day naaw nga def même mesure bi donc benn potu semoule fine benn potu farine nga daal di mélanger waat muy jël kaasu semoule fine ak benn kaasu farine damay def benn cuillère à soupe de sucre comme que cuillère à café laa yor ma def ca ñaar dégg nga su ma ci defee ñaar ma daal di ciy laal benn demi cuillère à soupe de sel benn cuillère à café la sax de sel dégg nga voilà xam nga recette bi kon yomb na daanaka pare na léegi bu ko defee def naa ci beurre luy tolloog 200 luy tolloog ay 50-60 grammes dégg nga lañ si def 50-60 grammes de beurre moom lañ si def gis nga ko yéen a ngi gis léegi nag li ngay def mooy def ko nii mel ni kuy sablé farine bi maanaam li ma leen di expliquer mooy que ni recette bi amul levure amul yooyu noonu yëpp mais dafa neex kii bala ngeen a mën a xam neexaayam may bañ a ñàkk ak yéen nëbboo ba wax leen li ñu ci xam léegi pour wan leen mesure li ñu koy tooyalee da ngay jël bii def ndox bi comme fi nga def farine bi mu toll mais moitié bi ngay utiliser léegi nag da ngay wàqi laal som ndox ci digg bi gis nga daanaka moitié bi rek moom ngay utiliser moitié bi ngay utiliser voilà gis nga soo utiliser moitié bi rek day baax gis nga ay xaama inclé na ko ngeen gis damay def nga tooyalaat tuuti gis nga ay jeex na su ma nee leen pat bi pare na doo leen ma gëm pat bi moo yomb mais bu weesoo yomb gi mu yomb li mu neex da koo raw lu mu yomb rek neex na ko boo ko bàyyee nag mu wow warul wow torop parce que semoule fine bi dafay naan ndox su woowee koŋŋ après boo koy dër da ngay sonn gis nga ko xaama wala texture pat bi nu mel gis ngeen nu mu xawee tooy gis ngeen nu mu mel léegi nag nga daal di teg mel ni kuy pétri ba pare pat la boo xamante ni bii neex naa jëflanteel maanaam du comme patu farine kese nga xamante ni bii souvent dañuy naqaree liggéey mais moom wax dëgg neex yàlla neex naa liggéey gis nga pat bi yomb na xawma lu yombul waaye pat bi bokk ci du dëgg pat bi dafa easy lii
donc comme ñi ma naan defoo ci levure defoo ci lii defoo ci defuma ci dara lii kese la pat bi pare na. moom noonu la yombee jëflante moom compliqué wul moom dëgg neex yàlla recette bu compliqué ba pare noonu la neexee man moom mën naa cee toog bu ma koy ndogoo nii mën naa cee lekk lu bari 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 bu ma ko moom bu ko defee boo ko papier filmé nii moom pare na teg nga fee mu noppali ko ay ca tapate leen ñi demoon ñëwoon tapate leen boo tapate bu ñu gisee ngeen tapate ñu ne kaasaale ñu naan boo téyee tapate tey moom seen tapatage dafa lu ko kii di waxee dafa laan baaka tey seen tapatage dafa ndox yéen a ngi tapatee seen tapatee moom bu ko yéen a jàpp farine fermentée moo ciy ban farine de blé moom mooy farine yi ñuy utiliser au quotidien doo farine de blé maintenant farine fermentée laa xamul ban nga bëgg a wax nga bëgg a wax farine complète fataay jongoma la congelé soo defaree sa pâte de beignet saaf ba sonn lu ngay def mooy def ko ci sachet de congélation dugal ci sa congélateur waaw soo demee ba xam ni tey jii nga koy soxla nga teel koo génne 2 heures jàpp 3 heures avant mu bàyyi glace bi yëpp ba pare ba dellu température ambiante nga saaf mën nañu conserver pâte de beignet dégg nga